am na ñaar ñu mës a indi ay kaamil ci Sëriñ Tuubaa xaadalawoo laahu maxtaara lahoo mu ni leen lu ngeen ci jublu kenn ka ni ko dañu koo def ngir yàlla subhaanahu wa taala ka ca des nakk-nakkal sëriñ bi ni ko yéen a ko bokk daa di leen defaral cere ju ànd ak soow siiw na loolu danañ ci xam bu wér ni lu waay di def da ko war di def ngir yàlla subhaanahu wa taala sëriñ bi itam boo gisee muy laaj lu bari nangam loo ci jublu day mel ni day bëgg ku nekk di sellal pas-pasam bu wér bala moo def dara ndax moom ci jëmmam am na fu muy ñaan boroomam subhaanahu wa taala mu may ko ak sellug yéene ci lépp lu muy waaj a def te moo di li jut bi niyatin lada ibtidaa'i shay'in fa anta waahibu ibtidaa'i ba tey sëriñ bi loo gis mu di ko jëfandikoo ci ñam yi xamal ni lu baax la ci diine ak wér-gi-yaram moo tax soow ak cere jii mu leen defaral ku ko man di jëfandikoo danga am ak wér-gi-yaram ndax cere moom sax na ci hadiis yonante bi sallallahu taala alayhi bi alihi wa sahbihi wa sallama ni moo gën ci ñam yi soow itam gis nga ni mooy dund bi yàlla subhaanahu wa taala njëkk a jox nit ci àdduna te it bokk na ci dexe àjjana dexuk soow wa anhaaru min laban wallahu a'lam